Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Nekay ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf biir yi dawul coow di Ousmane Sonko yanatina coowul ne co bay Macky Sall ak waa këram gile yoon l'Observateur ne nañu coowal suuf la ak tuumay njuuj njaaj ubbil yéenekaay bi njiital parti Pastef di Ousmane Sonko kitaabu na ci àqulaay taalam ne juróom-ñaar fukki famille militaire ak juróom-ñeent yi ñu jële ca terme sud pexe ñoo Macky Sall te dara sababu ko ludul ak bëgge ak ngàppaaral ko fuqale gu ñu def ci wàllu suuf Sonko yamu ca ne ba muy point de presse démb wax na ne am na immeuble di taax yu bari yu nekk ci centre-ville bi Macky Sall jaay na leen baleem njëg gi damm ci poosam source wa nañu direction de l'Elawas ministère de l'éducation ministère de la culture fa ñu ne woon ak barrière de liste di tax mi jano ak assemblée nationale yii ñooy immeuble yi Ousmane Sonko ne nguur gi fi nekk jaay nañu leen La Tribune jàppe ko ab dil bu ñu nasee ca kaw waaye feeñ na Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna ñoo jéebaane njuuj njaaj gi gii la ñu njëkk a dégg keroog mu ne li tax état bi bëgg a teg loxo suufas terme sud gi bëgg ko ngar daajo moo di dafa am mbébatu tabax fa ñetti junniy appartement ak ñaari téeméer ngir jaay ko démbir Ousmane Sonko ba mu demee doon nemmeeku ci fam yi ñu génnee fa la xam lee ne nguur gu amul ngor ci wàllu suuf la ñu ko séqal moo waral lu ñu jekku rek jaay ko immeuble yu bari yu nekk ci dëkk bi Macky Sall mi ngi leen di jaay Vox Populi nañu Ousmane Sonko defati na ko Macky Sall nee na gouvernance sobre et vertueuse gi Macky Sall di wax ak a bàkkoo xamul fan la feeñ waaye feeñul ci wàllu suuf ne musu koo doxee ne ginnaaw bi ñu wane ak njublang ci pétrole gi wane ko ci napp gi wane ko ci zircon beeg ci coronavirus bi bu yàggul léegi suufas réew mi la ñuy mafia Walfadjri bind ne Sonko wàcce na Macky Sall nee na la xew ca quartier terme sud ga ca Wakaam mafia d'état la si ne kay nañu Ousmane Sonko sulli na dil bu ngande bu mu ne moo am ca terme sud ak ci infrastructure publique yi nekk ci dëkk bi mu wax ne projet zéro bidonville bi moo tax état bi bëgg a teg loxo ci fukki hectares yi suuf ak juróom ya nekk ca terme sud ga ca Wakaam Macky Sall ak waa këram jaay nañu ba jaay tax ma jàkkaarloog assemblée nationale mu di wax joj Yaya Abdoul Kane directeur patrimoine bâti de l'état weddi na ko mi ngi xam ne ci xët mu njëkk Vox Populi ne loolee Ousmane Sonko di wax dara du ca dëgg état bi jaayul benn immeuble yi muy wax dañu leen a jël jox koy privé ngir ñu doxal ci ay projet yoo xam ne dañu ci am état bi am ci mu di opération yu tënku ci dooleel patrimoine bâti de l'état Yaya Abdoul Kane ne xaw ma Ousmane Sonko li muy wax fan la ko jëlee fan la ko déggee waaye bu dee dañ ko wax nañu ko lu amul li amoon ca Wakaam weer yi la ñu génn mu di douanier bi ñuy tuumal ne dafa rayoon doomam ju jigéen ju toll ci juróom-benn yat l'Observateur ne nañu moom colonel des douanes boobee di Mouhamadou Sall ak ëllëgam ci wàllu yoon ma nga ca loxoy doyen des juges ne procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye nuppi na ci yëf yi ba sisir doyen des juges colonel des douanes bi di Mouhamadou Sall yéenekaay bi di l'Observateur bind ne mi ngi ciw yoon wutali chambre criminelle yéenekaay bi di l'Observateur bind ne mi ngi ciw yoon wutali chambre criminelle tuumay assassinat wala meurtre la ñu koy toppee topp leen ma ñu dem ci journal enquête xooli gëstu bi mu xëy def ca Kër Massar gi ñu bëgg a defub département la mu ca njëkk a gis moo di wax ko ni mu yombee jëfee ko du yombee noonee Amadou Sène Niang dib kàngam ci wàllu décentralisation di wax waa enquête yéenekaay ne juróomi département ci Ndakaaru loolee dafa jéggi dayoo dëgg bi gayndee Sénégal yi ci wàllu football am tey ji ci lay dëggu baa mu far yéenekaay nañu tey ci timis maanaam 7h ci ngoon ci la match amical Sénégal ak Mauritanie yéenekaay bi nañu ginnaaw duma yu rëy yi leen waa Maroc dóor keroog ñetti bal ci benn leen rek moo leen dese ñoom guney Aliou Cissé yi mu di gagné match tey bi ngir dëggal seen bopp stade yéenekaay feelu ko dañu wax ne Sénégal Mauritanie tey ci 19h la derby la bu nar a tàng jër ca kees. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.